Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Masha Allah rabbia gis ngeen li nga xamantene ne mom la leen jox fa le nga xamantene ne fa la conférence bi am ci li nga xamantene ne mom moy conférence bi nga xamantene mom la aba wote nga xamantene ne aduna yep ñew nañu dal di koy wuy ci te bobu legi ñukay wacc ñep naan leset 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 nak bisu tay ji la gis ngeen image rafet yoyu ak tare yu neex yoyu nga xamne mom lañ leen jox ak majo yi nga xamne mom lañ leen jox ak pièce théâtre yi nga xamne mom lañ jallé legi legi mom lañ leen jox ñu ngi fi nak fi nga xamantene ne képp ko wax conférence
rek mënul ñak nga bañ fe jaar ndax fi lañuy défaré lépp lu jëm ci walu ñobeen ak lépp lu jëm ci walu seen fi lañ koy défaré muy walu lek bu neex gi ak walu naan gi ma sha Allah rabbi man andé sé nak sama ndaan nga xamné lum filmé wu rek du baax ma sha Allah non lañuy xousé rek daal di xol jigen ñi daal di waxtaan ak ñom nan lañ jangaté li nga xamné moy conférence tay bi nek le 7h nga xamné moy 2024 jangene jëf légui légui wa rahmatullah ta'ala barakatuh man la daba ndjay yaay ibrahim mbay nek ci daaira khalifa ababakar ñaan baax lool bëgguma wër bi déwé du néma sax daba fay andiko damay rappeler dama xamné fay jot jabaram nak baax lool ndax xalé bu ñëw ci buntu koram la ñuy raa kenn ku sene mu jël sa téléphone wo la la sa yaay kon koku ko baax la amuñu fayam nak yalla mi am fay yalla nañu ko yalla suñu borom fayal barki salatu fatiha conférence bi yalla bu mujjé def conférence am yalla nakoy def ay ati ati at ken baña manki lepp doyna fi dara manki fi ta dara jexu fi yalla nako yalla suñu borom may ko sutur ak guddu fan dundu bax élève mi ken ko snep dagal ko be mak barki salatu fatiha man la soxna kan ma ngi dëkk ci koñ bi man minuma soxna ci sax waye degg na ak baxam mum ci koñ bi wax deug yalla degg na ni baxna ko bax la ndax lool mo ñu fendi suñu suñu doom jangé wu fi dé ndax ñun minuma ndaw ci bu baaxa baax tay la fi mësu ñëw waye nak li bu déwé né yalla na gëna yok ndax xam xam mom ko koy xalé bëgg nga mu gëm yalla bu baaxa baax wa yalla na yalla doli jamm wa salaam ilahi bi khair rusul taha muhammadi daf leen ni ci yëneenti bi sallallahu alayhi wa sallam la ja'na li tunjiana najata mumajjadi إلهي بخير العالمين محمد رجونا لتسعدنا سعادة أحمد إلهي بأحمد والصحاب وآله عن الكلنا يا ربنا فوق مقصدي إله اقض حاجات لنا بمحمد عدم مجدنا في العالمين بسيدي إلهي بالقيوم والحي فاستجب كما كنت أهلا بالإجابة أسعدي إلهي اسقنا من ماء غيبك واروينا نضلأ بالعرفان من فيض أحمدي شرنا محمود باتبت وإلهي جمعا سملي وكسر وباركا من الولد والطلاب عم وأيدي من الولد والطلاب عم وأيدي من الولد والطلاب عم وأيدي بطه وياسين مصطفانا وحاشر عجب كل دعواتي به عالم قعدي أما مولاي فاصفي وعافنا عن تعلوه وعامل بلطف كلنا بمسمى دينيان رزاق فرزقنا كثيرا مسهلا يسيرا غزيرا من الحلال مرقدي سما خريط محمد سار رزاق فرزقنا كثيرا مسهلا يسيرا غزيرا من الحلال مرقدي سل وسلم كل حين ولحظة على خيرة الأخيار ضاها محمدي إن انفهم بدل نمونين أن لا الله صلى الله عليه وسلم أحمد أمجد حبيب لبيب أجود عصاد عزيز المرامي يا يدار مغني أحمد أمجد حبيب لبيب أجود عصاد عزيز المرامي حاج نفسي بحب خير الكرام مصطفى الله المنتهى المجد سامي سيد العالمين خير البرايا قدوة المرسلين سر العنام شر محمود بابي عمدة العابدين روح البريا راحة الذاكرين فخر الكرام ملجأ اللاجئين منجي العصاة منتهى الفخر والرضا ليظام منتهى المرملين منفي الحشام نيان منتفى الحزن والصدى والسقام أول المرسلين أصل الخليقة أكرم المكرمين بدر الظلام أول المرسلين أصل الخليقة
الصديقة أكرم المكرمين بدر غلام سنو إمام راتب بنينا إلى جمالك نين ci taxawayam ci jumaaya ci taxawayam ci mbokk ci taxawayam ci diine ci di nuyu khalifa umar ñaan aba bi waral li lepp nak xeyna ku ñew tay dess li jappane lu yombal mais ay ati atu liggey la ay nuit blanche yu bare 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 la oustaz bi wax nako legge besu conférence dafa neex mais neex gogu bala muy mec exi lu metti rek mo nek ci gannaaw daara ji su don daara simple rek ku ñew jang ci ñu bi sa kër kon dina metti mais dina am lu dess mais suñu waxe internat rek ak xam jamono lu mu mel dundu nu mel cher ngay yor say domi nawle war len dundal war len sang war len solal war def alquran ci sen deun ku def li jambar deug khalifa umar aba yana la yalla fay amin yaakar na tay kep ku fi tew fekke sketch bi ñu def ci kunu yaakar kuñu gëm tay ak ëlëk muy khalifa umar ñaan sa yaram daw na te goor gogu lepp lo wax ci mom ab dess na buñuy def sketch bi legi li ma jëk def dama sét ci ben poème bu birago do bindon bu muy wax les morts ne sont pas morts ils sont dans l'eau ils sont dans les fleurs ils sont dans la foule donc khalifa umar ñaan nga ci jotaay bi dama ko gëm mais képp ko fi téw xamni daara la mais daara moderne la li ñu fi fégnal du njangu ñom oustaz ci pété li ñu fi fégnal li moy daara moderne def de telle sorte que ndongo daara di xol kuy dem ke ci école française les yeux dans les yeux té du développer ben complexe parce que quel élève le qui élève la té ki lu muy jang dem ci yalla té quel lu muy jang di yem ci aduna cote kon su amé ko wara développer complexe ku nekk ko ci école française bala wara do mais nok nekk ci daara ci man ak yeen no initié won ni dañuy organiser récital de coran à ñanda tari al coran ñanda nous def première édition covid far am covid bi cassé élan bob mais daara yi reprendre initiative oustaz alim cham ak mu ne muy def lu melni fi ci dakar Khalifa Umar li di première édition Khalifa Umar Diop di def lu mel nonu ci tiwawa suma djumul ñom mahfouz du def lu mel nonu ci ndat légui légui ma ngi dey oustaz mané ka damay wax toujours xalé keur bu mag nañu jappani ñandaan partenaireu tiwaawon lañu même fekkent ni ñoy suñu ay wazir tiwaawon daf ñu fekk ak suñu alquran copte ñu comme partenaire stratégique bu wara dundal diine ci fouta yeen xalé yi nak xam ngeen lool te yeen nga ci yalla leen yalla jappal ñu ñi juddu ci daara yaru ci ci tuba be xawno ko nu jema rattraper motax nu timi nu sampa dara ci bir ñata
sampaka ci kër Serigne Amédine Gay bi nga xamantene bu muy dem téré kurus ak der do sax sajada der lañu fi bayal comme héritage pour nous bañ héritage bobu fay motax ñu sampa daal di tek ci loxo Babacar Gaye Mbaye Coumba bi nga xamantene tay moy papa yi soxna marem bi ñu denk aba mu yor ko yor bu rafet kon montre yu baax yi ñoo bokk heure te ndox lu wacc yoona soxna marem contane nañ ci yow tubaab nga jang Dakar nga yaro nga dem ba tollu ni ñu delo la ci dara nga nanguko sagal no tok japp rafeta japp ci dara di nek ndeyu dara deret dafa for même so yarawul ci dara di deret day daw ci sa yaram motax nga man taxaw taxaway bi mais nak Serigne Oumar la ñuy sant aba manon na doxé tay tour bu ka nexé manon na ni man may tawu Khalifa Abdourahmane Niang numa nexé lay doxé numa nexé lay waxé man may turundo Khalifa Oumar Niang numa nexé lay doxé numa nexé lay waxé manon na wax ni man mangi bok ci xali yu jekk mokal alquran ci ñaan ci ñu ndaw ñi ci sëgg musuko doxé musuko waxé yar lañ ko xamé tegen lañ ko xamé teranga lañ ko xamé yew lañ ko xamé yan nako yalla sam Oumar yaani bu kenn xababal kon bok ci turu pané yépp ci turu maren yépp nu ndal leen di ñaanal dañ leen wara jappalé parce que li ngeen di def jëk defal yalla rek ak société bi yalla lañ ci yalla taxaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu fam lu yewon du dé wat ko cheikh matiata al maktou ndox ma daqé bu fa ma déma fenen manam benn kër bu bokku am ñaar amando ñaar turodo té yobou ndigi yo ño bokku ak association al-quran yalla dogal ma nek sen président kuma xam fi ni rek ci loxom li ni jare ak mu baxam taccu len oustaz tammi ku bax la xola awo bi ni mi taccu da nga am wujju de xam nga lolu ak mbax la yombul legi nak lacc bi moy ndax xale yi dañuy xif ci internet yi xale yi dañuy xif be ko xale yi nga sak pexé alquran ni demé demé wul lenen ay sama doom dañ ka do rek ñu dag ko fi ak dama gis mu jeex ak bama demé mu may jambat xale bi ci daara ga lu la jambat du dekk ndax fim tollu la bu magge lu la wax deug la bul introsé xalé bi ñew fi ci wétax sa doon nan ko lu ngeen di dékké bu bëggé gën ci daar ñu lepp na nga yow xalé moro faga da da ga la ñu dékké moro faga da ga so agé kër dëpp di ful pexé nan nga ma def ba xalé bi gën parce que moro faga da ga lay dékké wa muhammad mom daawul deki pour ñu leer alayhi salatu wassalam borom makkah madina dem na bo yere keur xey du am dépense mu or ba ngon muhammad mu yene titre lo la wax ndom nga daal nek bu xey wuy di borom fi kuñ fi xot sa dom mu genn ko muhammad jibril def ko xot ko dir mu mokal te real bu saw dom wacce dañ dañ ma xot tay ni la xot o sa mi xaan ngay goy lu ngay xol ye ki li la xaru njangam kesse waw njang bi mo laj xot mu xot ko et puis surtout tati man mo gën téré bi 23 ans la wacc ci goor bu tedd Allah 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 Allah
mang mo toll ni seigne youssou mi buy dukku diko di saw parce que alcorane rek tax boko won ci ndagar wala doko gis oustaz ya wor ya wor yow wallahi alazim ki ni du ay tiaxan du ay tax bu yakar na sa doom gi day ñew ci daara ji sax saxay teeri bi quoi dem nonu nonu demewul nonu ki ken duko ci xotel ki ken duko ci xotel ki kay jang dem koy door comme ni mokal xale bi boko lañe ndax di lay door bu len lepp di ma door genn ko jangul dañ ka war di door len ñu pilir ko jamono bi nak ku jeng xale ñi yobul police man net li histoire bu gatt temps bi nak ngeen jéggal ma mam seigne touba mo am ndongam bu mu wolu am kum ko jox nako jangal ma alcorane te kim ko jox mom seigne touba mo jangal koku te wolu ko koka jox xale bi bind xale bi mokalu oustaz ba tal ab tal joutal xale bi seengal ko ci oustaz bi yegul ne beuti xale bi dafa jege tal bi ne ke beuti touru na ñaari beuti yeb wad ci tal koka ci jaxle dou ñew ci seigne touba nako yama jangal yama ya xale bi mo joxol ma diko dog jangal alcorane ndogal dal na ma ci mu ne ko lan mu ne ko dama ka kin ye dutal ko ci beuti ci tal bi beul yepp tour nga ka seigne touba yedd nako dama ko alcorane non la demé ko ra sama tra mu mo jangale xamul tal way wo reer way seigne touba dafa non dama ko indi ma xale bi mu indi xalé bi mu nako delu te dara ja continue mu teye fa xalé bi ñett fa daal ne amna mag yu bax juma wolu ci jangal gumba ak fekk am mbeurum lamb mu def ko nit ni def ko suñu dara muy alaji mari ketta wa ci ci tu ba ñe bax jël xalé bi yonne ko tu wa ñaari allah fa xalé bi def tarika bi te gisul dara kenn xamul alhaj malik dal mom xamna ndako don defal ay message rek diko ko envoyer ko groupe xaw nu ngi defal non ay affaire xam nga mag ñi am nañu ñaari ak xale bi dal di tari alcorane alhaj malik da yaaka na xëccu na talib de yow def nako seigne touba daf mala joxon ndax yaaka boole ko delegation da ko yobul len ko neexo li ngeen ma santon ci ndongam ni defal nako Seigne Touba dal dina ko kayma test la wuluna Malik de mais dama bëgg ay séré pour ñu xamné Malik luma fuma jaxlé bu dimbalé mo muy sama mak jidal ko wéru ko premier jour xalé bi ñaar fi le deux ici amul xol dé deuxième jour deux ici biñ ne amé 28 jours ci koor gi xalé bi door kamil bi yépp xol ko ak jang mu rafet seigne touba wo séré ba ñew mo leen billahi wallahi alazim xalé bi ni mu jangé alcorane ni la ko jibril wacce won ci mohammed li amna ci daal kon yeen il est temps ngeen jël sen responsabilité waye tay ji gis nga buñ doon japp seigne daal parents yépp dañuy sétan duggu sen délo sen buy kër yi bañ yobbu oustaz ba ñu naan ay way oustaz ba ay oustaz ma ko ko wona yobbu rek réew mi daal amul yoon wa am lu ko gënal tay ngeen parents yépp gis ngeen ni ngeen dañé fi fi police bu ngeen taxaw yu xoo ni gënal len oustaz ni gënal han oustaz bu ne auto police baangi yeen yi ñepp ngeen taxaw wallahi kon oustaz le kon nak limay ñaan moy li sun premier édition su ngeen fi joggé ngeen wut association koñ bi na ngeen wut association mangi ñaan na ki te ñeuk taxawal ñeuk ci dox ñeuk ci wax yalla gisé yeenu ci ali sallallahu alaihi wasallam ku ñeuk sét oustaz neko association daara ji taxaw daara ji nek ay khadijatu mo nekkon yaay daara muhammad khadijatu dem na bay togg ay ñam di xol ku bañ muhammad mu yekal la ndax nga may jëkëram ji jamm jigen gu joge non lay def taxaw sa serigne daara ar sa borom keul yow ya mëna cher ci mom ku ñew di sét oustaz sax mu ne oustaz ñu ci bi dedet bu fekke sa oustaz sa événement nak dedet ne ko xaaral ma sét oustaz sa nga xamni ki nga am daaluy ok nga xol su ci nobbi oustaz da ngay dal da am mel am na ku lay sét dé da fay japp nga ñew ne ko togal ni oustaz day way oustaz sa ci bi mu yam oustaz yow da ngay melo ar
leen seen serigne daara yi legi nak nak ray jeexale moy man dal la zi yahdullah khadan hasana fayda'ifu ay bi yoonenti bi mo ay bi ci mom la wacc ne yalla ne ko kan moy lebal yalla bor bu rafet bu faato yalla mu ne mu xamne man duma gëna goré motax fi ma taxaw dama bëgg comme tay wa gor yow da xam nga fu may bëgg jëm ki de gëna ay bi de wa kon photographe da jangal alquran from bon non kon nak ñu ñepp fekk fi ak fondation daara ji taxaw daara ji ne mili ñew dama jox mili bu ñew len 10000 penalty yi sadio mané ñu fekk fi ko am mbaxal na ko al mu fess del ñu dimbalé ko daara ji kep ku def sa deureum ci daara ji doom jo am yalla tek yalla na gisee gënalti ci barké afran ñu ñepp ñew xalé yi ndaw yeek ku am ñaar fuk ñu ñepp ñew ñu téral daara ji Thank you.
merci beaucoup ma sha Allah oustaz babakar mën nga jël ba fassi genn soko jël bismillah tabarakallah am kon nak fassi yaangi don di delu fassi da sahabi dan war di xex merci ñi photo mën nañu may alé tracé oustaz ñi photo mën nañu may ba xalé yi placé wu na ñepp tok inshallah ñi photo mën ngeen eggusu ba xalé yi tok ñu placé wu aha ñi photo ngeen may ñu tud rek yeen ñepp togal len photo bu baxna ci rewma na suma suma sadaqallahu alazim rek tok len kon na sadaqallahu alazim mo ngol so lebe bu faas yaangi nonu yeer seen kamel yi ndan jangal te mokal ko kenn ku ne kamel bi nga yeer mokal ko ko man nga ko tare lu jafé nan tay ko bu gono tare wat lol dama jangol non tata waye da xali ñom tay ñom man nga tare xali tuti 66 tuti 114 sar nga fexa ba def bop bi lolou yobul ak oustaz ni ko don def kon nak serigne bi ñaanal len yalla yalla al khalas al barke al quran dal len amin to ata ngeen jeri ñoko bismillah dj waye dal suñu xol sedna tabarakallah
kontan nañ ci sen téway lool ndax wote yomba na be ñu wuyu la mo jafé tabarakallah té amna ño xane sax owuñu len mé ñew ñu fa tabarakallah baye seni aajo baye seni yitte ñi baye ko ñandan ñi baye ko noachop ñi baye ko richatol ñi baye ko ndar ñi baye ko ba france fa tabarakallah ahsanul khaliqin ak ñi nga xamanteni ño baye ko ci gox goxani nek fi ci bir dakar kon kep ku fi tew rek fa tabarakallah ño ngi bekk ci yow di contane ci yow di gis ta taxaway ndax bes bi bu mele ni du man dedet yeen ñi la fa tabarakallah yena rafetal jotaay bi yena jël sen alal def ko ci bes bi bu ko defé kon ño ngi jaglel nuyo suñu kelifa al sheikh abdurrahman nyan hafizahu allah wa ra'ah wa shafahu shifaan aajilan ghayra aajil yalla yalla def wer ci yaramam te defal ko mbolam julini di jaglel nuyo suñu wayjur muhammadu jaga fa tabarakallah buñ ko nuyo rek nuyu ñenen imma yi ci dess yi fa tabarakallah yu balena ñep di jaglel nuyo batay suñu maire alhaj malik gay fa tabarakallah mom bi dara ji soso ba legi mok nok mom ay associé lañu fa tabarakallah non koy jaglel nuyo fa tabarakallah taxwayam rafetna ak bép parrain ak maré Mohamed Sall mi nga xamanteni moy domou capitaine Sall taxwayam rafetna ñong koy jaglel nuyo Babacar Sall Tiandar mometam fa tabarakallah ahsanul khaliqin taxwayam rafetna ci bes bi Alhaji Malik Diop nga xamanteni yalla daf ma bolé ak mom muy Abdul Abdumi bañ nekké ay tour tank ba légui fa tabarakallah dara ñaaw muy def avant li di xew fa tabarakallah ñong kay gëreem dika sant mi ngi joggé ba Nouakchott fa tabarakallah man buma démé Maghrib moy Maghribul Arabi ci Rawdu Cheikh mom mi mo deug biye deugal bopam biye deugal ma biye no andere mom mi tabarakallah kon mang kay geureum diko sante bu ko defé waaw Ousmane Sané bayiko ba Gambi tabarakallah nga xamanteni wallahi ndaysan depp bobu ñoo ngi nek xalé ci ci kër gi la bok waye dal ma sha Allah bayiko ba Gambi depp ay fan mu ngi fi wallahi ndaysan mu nek suñu magu daara nu and fu nek xex na ngir man mom mi ci daara ji wallahi yanne yalla fay len yanne yalla fay len bayuma ken samay mbokk rek lay seen fi samay dekkale rek lay seen fi yen ñepp ma ngi leen di gëreum di leen sante sante waye Zainab Sall Diaw ñong koy gëreum dika sante ci téwayam ak ci téwalam ak ci jagal bes bi fa tabarakallah Aminta Diop ñukay wax Nambaaw fa tabarakallah momitam ñong koy sante ñong koy gëreum ñong koy ñaanal yalla yanne yalla taxawu leen yanne yalla sambaleen Fatou Gay di sama jigen di sama goro fa tabarakallah taxawayam rafetna mang koy sante mang koy gëreum mang koy ñaanal yalla yanne yalla sambaleen Aminata Jaga di sama jigen di sama cheikh nga xamanteni dafa juddou tay ma juddou bes ba ca top mom mi ay cheikh la wayjuram neena bu fekk wayjuram wi neena bu fekke won ngent la bend ngent lay do ndax moma jekk juddou ben fan waaw te meme keur gi lañu defé ngent yu fa tabarakallah momé tam rafetal na jekkal na taral na defna lumu manon ak lumu manul ngir bes bi rek melni kon ñong leen di sante ñong leen di gëreem ñong leen di ñaanal yalla waaw soxna raki Koulibaly nga xamanteni mo ma sha Allah ma ngay liggéeyé ca daara jëlé ci Alhaji Malik Gay momé tam taxwayam rafetna
ñong koy sante ñong koy gëreum ñong koy ñaanal yalla yeen rek yeena tax bes bi melni waaw dekkale yi ñome tam fa tabarakallah ma ngi leen di sante ma ngi leen di gëreum yaatalal nañu gan yi taxawu nañ leen genn nañu seeni kër genn seeni nek xejal gan yi fa tabarakallah rawatina baaji mi nga xamanteni mom la jakarlo ak ak ñeca dess ñun ñep fa tabarakallah yaatalal ñu kër gi fa lañuy toggé lolu dekkale moko man ndax man munu ma recevoir ñen ñep waaw waye ñu yaatalal ñu rek ba tax ñoo ngi leen di gëreum ñoo ngi leen sante ñoo ak ñoo ngi gëreum soxna moy nday amé baaji ñoo ngi koy gëreum diko sante ku baax la ku yaatu di jaglel nuyo soxna malem gay tabarakallah moy yaayu daara ji waaw tabarakallah luma man buma mané ben rek fa tabarakallah moma jappalé bama man ko waaw taxaw na lol pour rek lepp jaar yon waaw taxaw na lol wallahi buma démé ba pan sax da fay génné ci alalam jox ma nima dem wallahi buma démé ba pan da fay génné ci alalam jox ma nima défal waaw yaayu daara bu baax la kon yalla yalla lafal ko ciat yalla yalla motali yonam yalla yalla def barke ci njabotam yalla yalla yaatalal len barke yaronte bi sallallahu alaihi wasallam kontan nañu lol suñu yaay yi suñu bayyi suñu mag yi suñu rakkay yi ñepp ñoo ngi leen di gëreem di leen sant oustad habib ñoom tabarakallah mëno lim ñepp samay nijaay rek ñi ngi fi samay nijaay bop bok ak sama yaay nday ak bayyi ñoom ñepp ñi ngi fi alhaj malik joge ba ñandan nga xamanteni fa tabarakallah moy jita nit ñi ci jakkay momé tam bayyi leppam ñew wa tabarakallah samay oustad yi oustad musa diop ma ngi len di gëreem di len sante oustad sar nga xamanteni li nek ci xalé ñom ñoko def oustad ñang mi nga xamanteni momet ci daara ji la nekkon fa tabarakallah li nek ci xalé ñom ñoko def ñoo ngi len di gëreem di len sante ñoo ngi len di gëreem di len sante bayu ñu kenn mbokk wañandan yeb ku nek rek jël nga sa deureum def ci bes bi ku nek rek waaw kon yeen ñepp gëreem na leen sant na leen ñaanal na leen yalla ñaanal na leen yalla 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 nangu bu ko defé xamna ñu waaw cherif ndong momé tam no shot la nekkon ma ngom ño jangal ana mo sax cherif ño jangalé fele ci pété fa tabarakallah no don babi walé babi ha te setu yalante bi sallallahu alaihi wasallam mo cherif no shot la baye ko ba bes bi joté rek mu ñew ngir tewa tewé no bokk fuñ lu maye ijaza ci ciaru maul tabarakallah mo wet sama wëlëre la tabarakallah ñepp mënu wax ji mënu mako jéxal waye rek xol mo sedd gëreem na sant na ñaanal na ñepp parents d'élèves yi gëreem na len sant na len waaw kontan nañ ci yeen ñepp fa tabarakallah ndax ku ci nekk rek jël nga sa dërëm def ci bës bi ngir bës bi jakk ñom parents d'élèves yépp waaw amul kenn nak ñoo ngi leen di sante ñoo ngi leen di gëreem di leen ñaanal yalla ngeen gëna taxaw seen daara rek ndax daara ji seen daara la tabarakallah jazakumullahu khair inna ibrahim kana ummatan qanitan lillah
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.